job. In position. Yes. Yeah, Kouthia. So limousine a ngi nii. jaajëf waay. xaar ñu tijjul la ko. surtout Lat Dior danga koy tijji tegal noonu. voilà. voilà. xaaral ma génn. dañuy arrière parce que le king day jël place. non bul war maa ngi lay jël yëpp. mais di ko mën a envoyé. live de. voilà. sama roi bi. buur baa ngi nii de ci parking bi. voilà. waaw fasu naaru góor lañ ma jox. fekkoon ay fas la mu mën a naaru góor nga nii moom lay war tey. naaru góoru oto yi laay war. waaw. voilà. waaw. da ngay photo da ngay filmé. ah kay. le roi de l'Afrique. xaaral mu photo la. Même TFM. naaru góor. même Kouthia Show. mooy fasu naaru góoru oto bi. oui. waaw. bismillah alhamdulilah. bismillah. parce que góor non Lat Dior noonu lay duggee gauche. waaw. lay wax waa Dakar rek. booy ex nañ ci ñëw naa de. ex maa ngi nañ ci biir dëkk bi. waaw waaw. yeewu leen te xam ne li am na. waaw. te li am yi am. te buur bu wootee ñëpp a ñëw. comme sax association des femmes yi nga xam ni ñoom ñoo njaboote ay seex yi ñu fii madame Mbacke délégation Yolande Tall artiste moom tam mu fii El Hadj Abou Bilal tey ñu ñëw ak cosaan ak aada bu Sénégal ku ñu gis tey ku ñu xool tey sa xel du namu fenn fu dul fi nga xam ne moom mooy Sénégal ci colin ci waxin ci jëfin ay action sociale yu fas yéene amal tey moo tax ñëw ci place bi gën a siiw ci New York te fu ñëw fii ñu mel ne nga dem Makka